xibaar bu mag nag ak ci seen série bii di Lëg ak Bukki à partir de semaine prochaine épisode 3 bi dinañ ko teg te semaine bu ne bu ci yàlla àndee ñu tegal leen épisode bu bees. yeetal. waa Mariama sa pom yu bari yi nga sampi yépp nag nan ngay def ba lekk ko xam nga ne lii munoo ko lekk munoo jël benn pom rek nga dagg ko nga lekk. waaw maam man nag dinaa lekk yëpp. mbaadu dangay bëgg nduroog Moodu Fokkale rek. waaw maam nettali ma Moodu Fokkale. ay at yu bari ci ginnaaw ci benn dëkk bu sori kenn ku góor ku bëgg lekk ba nga xam ne ñépp a ko seedeel ba ñu koy tuddee Moodu Fokkale. moom nag dara rek mu ko sauvé woon dafa nekkoon ku bari alal këram moo dàkkoon ci dëkk bi te tamit moo fa dàkkale woon jabaram tamit nekk ku mën togg te yaatu. moom nag jabar ji lu muy mën togg ak li muy togg lu bari yépp moom du ko doy dafa dem nag ba nga xam ne day bëgg lekk bi moom kese ci noonu nag lii lay wax jabar ji. waa kaani xeeñ nag gis nga léegi xam nga ni man dama laa bëgg te léegi nag bëgg gis nga bi ma la bëgg benn affaire rek laa bëgg ñu def léegi nag jeu bi ñu def mooy ku wax rek day perte cam kaani xeeñ def ne lu mën waay ay waay man de mën naa ne maa fi gën jabar ci àdduna bi ay kaani xeeñ mii. jabar ji nag saa yu yekkee bu indi bool bi ba teg dina muñ ay simili mu toog du wax waaye bu toogee ba benn waxtu dootu ko mën a muñ su ko defee. waa nijaay ba fàtte woo sunu xew bi 3 fan rek ci des tey rek maa ngi romb bitigu Ngor or maa ngi fa gis ay modèle yu bees tàkk foo nga wutal ma ci xew mi dama ko bëgg a toj. waa man nan laa def nii man perte nga lii sama ñam la. saa yu soxna si waxee nag Moodu ci saa si lay gàddu bool bi teg ko ci kawam daal di lekk bi yépp du ko ci sa mosal. jabar ji nag saa yu yeewoo mu ne tey nag dinaa fexe ba duma wax waaye Moodu lépp lu mu xaar Moodu du musa wax moom it su muñee ba sonn rek il faut mu wax. nijaay ndugg bi léegi cher na xuli jëni rek maa ngi ko jëndee 25 000. perte nga. ci noonu nag la Moodu lekkee lekk bi yépp janoog jabaram bii du ko ci sa mosal ba yàlla def benn bés benn sàcc daldi dugg ci kër ga bi mu duggee déggul dara mu defe ne kër gi kenn nekku fa ci la demee mu jugale ci biir néeg bi lépp lu fa nekkoon lu baax ak alal yi fa nekkoon yépp mu daldi koy jël bi mu dem ba romb nag mu seen ci saal bi ab alal mu ne xaaral mu jaar fa bi mu demee ba foofu mu gis ñoom ñaar ñu toog ku ne janoog sa moroom te kenn waxu ko dara ci nag la sàcc bi nag xalaatee ne ñaar ñi xam naa dañoo muuma bi mu xoolee ndaw si nag mu gis ko mu jekk loolu ci la xalaatee mu ne gis naa ne ko jëkkëram mënul wax xaaral ma jël ko ci nag la ndaw si waxee lii. waa nijaay yow doo wax yow kii mi ngi may yóbbu waa nijaay yow kii mi ngi may yóbbu. waa demal wax nga waa bàyyi ma lekk sama lekk ba pare bàyyi ma. Moodu nag ci la gaawantu jël bool bi daldi lekk ko ba mu jeex foofu moom gisatul déggatul waaye bi mu lekkee ba pare nag ci la xalaat mu xam li doog a xew mu gis ne que sàcc bi yépp pour na lépp lu nekkoon ci kër gi yóbbaale na tamit jabaram bii mu bëgg ci xolam. waaw man an sama alal yi sama meuble yi anañu fu ñu nekk wuy sama ana kaani xeeñ wuy yaay ñàkk na ay ku may toggal ay waay lu may lekk lan lay lekk wuy yooy. samay mbokk benn laaj rek laa leen bëgg laaj te dama bëgg ngeen tontu ma ko ci commentaire yi Moodu moom lan la war a doon xanaa nag du pël wala boog muy séeréer wala joola bambara soose olof lu mënta doon daal bëgg naa ngeen wax ma ko ci commentaire yi ku xam lu mu doon nag am na lu koy xaar de. yeetal nag mu ngi leen di ñaanal xéewal ak jàmm ju bari
di leen dig daje nag nu mu gën a gaawe